la jàmm ku def boppam yilimaan mu tàbbal ko ci jàkka jum bëggul woon a jullee l'observateur ne diggante pencum ndawi réew ma di assemblée nationale ak gouvernement bi lay xeeñ crise la yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne Ousmane Sonko mi premier ministre nee na du dem ci assemblée nationale di fa defe ab déclaration de politique générale lu dul ne danoo joyanti règlement intérieur ba lu ko mooy ndajem boppam lay woote defe ji ko feneen Iba Barry Camara nekk ab constitutionnaliste ne loolee bu ko Ousmane Sonko defee dina def lu dul yoon te dina def lu wuuteeg cartum réew mi Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne Ousmane Sonko na takk fitam ñëw ci assemblée nationale ndax loolee fala budde lu mënta ñàkk la te sax ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dinañ fexe ba faase article yay tax ba njiitu réew mi di mën a tas assemblée nationale te dinañ ca boole itam ab motion de censure lii quotidien déclaration politique générale bi Ousmane Sonko tabbal na ci réew mi ci impasse journal L'As ne askan wi daal ba tey ñoo ngi wéy di nekk otage politiciens yi Vox Populi ne li Ousmane Sonko wax leer na dane ab déclaration de politique générale am xaatim na ko ba noppi te fii ak fukki fan ak juróom ci weeru sulet bu assemblée nationale jooyantiwul seen règlement intérieur ba du fa dem te dina woote meneen ndaje defe ji ko fa Babacar Ba bu forum di justiciable ne lii dëgg daal moo di ñu joyanti règlement intérieur boobee nga xam ni moo ami lënt-lënt ndax loolu mooy état de droit tribune ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko daal nee na bu loolee amul moom dina defi ab déclaration de politique générale am ci pàkk boo xam ne askan wi ay xeltukat ba ci intellectuel la cay woo Thierno Alassane Sall ne ko bu la neexee sax demal marché Sandaga defe ji ko fa waaye bu boobaa di nga def lu dul yoon journal L'Info ne Ousmane Sonko daal menacé na ba noppi teggi condition Le Soleil national ne ci bii déclaration politique générale daal Ousmane Sonko nee na waaye Direct News ne waaye googee nag moo jur coow ba tax état de grâce bi moom jeex na ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi bés bi la journée déclaration de politique générale bi andi na crise ci langue gi su aane crise institutionnelle la enquête moom duppee ko guerre Sud du Quotidien ne app la Sonko joxe Les Échos ne boole ci avertir ak di menacer député yi waa Benno Bokk Yaakaar jàppee ko waxi caaxaan Abdou Mbow mi leen jiite ne Sonko prétexte képp lay wut waaye nag déclaration politique générale bi moom mënta ñàkk Walf Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar ga ci mii mbir nee na dara duñ ko ci bàyyi Le Quotidien ne gat sa ga tàmbali na te fi mu toll professeur Babacar Gueye ak Moundiaye Cissé ñoo coy dox tànki jàmm nekki médiateur médiation moom du am ci audit yi Libération ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye jox na ndigal inspection générale d'État ñu defi audit ca poste SENTER ARTP CETUD AIBD AGEROUTE ba ci LONASE journal bi ne dañ fay defi càmbar ak leeral gépp leexoor gu fa am Doro Gueye min jàppoon ci leexoor yéenekaay bi nee na bàyyi nan ko ba placé ko ci contrôle judiciaire L'Observateur ne Soriba Kouyaté moom dikk di division des investigations criminelles ñoo ko jàpp ci tojek genn wàllu milliard ci xaalis CFA lañ ko tudd tur yi équipe yi laale ci Euro bi ci huitième de finale yi moo nekk ci xët u njëkku stade di yéenekaay record ne Italie Allemagne Angleterre ak Espagne ca lañ bokk ñetti combat yu mag lañ boole ci genn ngoon suba ci dimanche yi lay doon ci arène nationale sunu lamb ne diggante Zos ak Les Ndiago Guy gi ak Ada Fass ak derby Fass Pikine nara dox diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé yéenekaay bi ne combat yu neex mooy xaar amateur yi lépp luy neexal néegu say jigéen ñi pare nan ngir def ko bés bi la journée fi mu toll petit cola lañ xewal yéenekaay bi ne bu njëkk liñ seetlu woon moo di ne góor ñi ñoo ko doon jënd waaye léegi jigéen ñee ko moom am na xale bu jigéen bu wax sama naataango yi ne moom saa yu boole petit cola jeek jinjeer ji ba jox ko boroom këram day def effet